asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 day ñëw ak yéen ci li gën a fes ci kayiti xibaar yi transfert nag mooy li ci gën a fes waaye am na yeneen mbir dinañ ci ñëw léegi laata loolu ñu leen di xamal ne xibaar ñu ngi ci ànd ak sëriñ Soy bu Mbàkke. képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu sa awara di lax di dellu bu jugee day desee dëgër boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe jëlal fas gi. boo jëlee fas gi boo ko takkee boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy ba doyal fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg dañuy sàkk boo bëggee yegg nga teg ko ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe waaw fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi dina ko dëgëral te da nga sëy lu yàgg doo daan yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt solution baa ngi nii ci moom laa bëggoon a ñëw ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti ndax sedd bi ni mu leen di jàppee rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi. pomade bii day pomade boo xamante si ni képp koo xamante si ni sa awra dafa tuuti pomade bi ñeenti fan laa la may ñeenti guddi boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll. ngir jokkoo ak moom numéro de téléphone yaa ngi noonu day yëngu ci wàllum ñaan ak listixaar ak yi ci aju wala woo ko rek ngeen dal di jokkoo mu lijjanti seen mbir. dañ koy doore ak wàllum transfert FC Barcelone gannaaw bi ñuy signé kooku di Marcus Rashford kay di xibaar yi dañoo xamal ne jamono bii nag pour inscrire ko moom ci jamono bii ni situation bi mu demee mënul nekk Rashford bu ñuy door saison bi te dara changé wul du mën a football ak FC Barcelone loolu di son moo ci ñëw sànq yeneen kay di xibaar yi takku dal di ci ñëw jamono bii pour ñu mën a inscrire ki nga xamante ne moom la ñuy wax dégg nga maam Rashford fu ñu jaar dinañu jaay ay joueurs te nag am na ci ñoo xam ne fi mu ne nii pare wu ñu ngir génn club boobu di Barcelone maanaam waxi dem waxuñu ko bu jaay mënta am ñu able yenn joueurs yi wala sax ñu libéré leen ñu dem gratuitement maanaam daal faw ñu daal libéré espace pour Marcus Rashford mën a dugg ci jamono bii ndax situation bi mel ni dara changé gul ba léegi te liga bi nag mel na ni mbir mi pare wuñ pour yombal leen ko ndax li leen daloon daaw moom la ñuy bañ mu dal leen ren ki nga xam ne mooy Tabas di président wu liga bi wax na ne ki nga xam ne mooy Nico Williams bi waroon signé ca Barcelone di tax mu deltu ginnaaw mooy moom xam na ne mënul nekk Barça dal di koy dégg maam register xam na ne mënuñ ko inscrire looloo tax mu mujjee deltu ginnaaw yu dem signé contrat bu yees loolu Tabas moo ko xamle moom mi président wu liga bi te ne nag ci jamono bii ñuy waxee Barça mënul inscrire kii di Rashford daaw nag lu nu mel daloon na leen ci kooku di Dani Olmo ak kii ñuy wax Pau Victor ñu dem nag ba ci biir amoon jafe-jafe ci amoon ba ñuy dem ay tribunal ak ñëw mu mel nii ren moom jumte yooyu daloon ñi di liga voilà ñu gis ne ren ji mel na ni ñu ngi siifur mbir mi di ko teewlu bu baax voilà ngir bañ li nga xam ne mooy ay coow dal di ci am voilà jamono bii daal li ñu leeral mooy Rashford moom du mën a football ak Barça te moom sax xam na ko moom xamoon na ne mbir mi du yombee noonu waaye nag moom dafa yittewoo woon lool li di transfert bi maanaam transfert bi Barça da koo soxla woon Rashford soxla woon ko moo tax soo ñu sax nekk fa dégg maam am jotuk ne fa di waxtaan ndax dinañ la inscrire wala duñ la inscrire ndax Rashford mu ngi noonu ngéej génn foofu la di United bi nga xam ne dañu koo desal ginnaaw te jamono boobu Barça ñoom itam soxla woon nañu renfort maanaam ab attaquant bu ci mel ni kii di Rashford léegi nag kon mbir moomu comme signé nañu ba noppi ci la ñuy soog a taxawaayu jëm ko lijjanti te nag nu mu gën a gaawee rek gën a baax te saison bi xam ngeen ne ci weer bii di ñëw ci lay door waaye nag ba fii ñuy waxee daal bu dee dara changé wul ci diggante bi nañ jàpp ne Rashford kon du football ak Barcelone loo mooy loolu Chelsea football club moom daal dinañuy teg njëkk gi ñuy jaayee ki nga xam ne moom la ñuy wax dégg nga maam Nicolas Jackson ñu koy xeema ci 90 millions d'euros jàpp 115 millions d'euros kon loolu xaalis bu takku la boo xam ne ñoom Chelsea ba tey jii wàññiwuñu seen loxo léegi mbir mi leer na dañu doon xeema rek Chelsea léegi si fesal na seen mbir Jackson a ngi noonu loolu la ñu koy jaayee maanaam saam nañu ko ci marché bi léegi nag équipe bi ko doon topp Manchester United mooy ki ci gën a fees jamono bi nag United moom am na ki nga xam ne mooy Jackson ci bëtam waaye am na tam beneen option muy ki ñu wax Benjamin Sesko nag mu ngi nekk fële ca RB Leipzig ci Allemagne bu fekkente ne daal transfert kooku de Jackson moom mënul nekk dinañu jéem a dem signé kooku kon Chelsea football club bu fekkente ne jubawuñoo ko Manchester United ngir jaay leen Jackson ñoom waa United kon dinañu demal kii di Sesko ndax ñoom ak lu mën a xew dinañu signé li nga xam ne mooy ab attaquant ñoom waa Manchester United démb nag kii di xibaar ñëwoon nañu di wax waxum dugalante voilà kooku nga xamante ni mooy la ñuy wax Garnacho waaye ndax loolu Chelsea dana ko nangu am déet loolu beneen wax la seen njëg daal teg nañ ko ci taabal ji moo ngi noonu 90 jàpp 115 millions d'euros ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Victor Osimhen moom matal na transfert am foofu la ca Galatasaray 75 millions d'euros seer na di moom kii di Victor Osimhen doonatul gone nag waaye nag ñu gis ne Galatasaray mel na ni mbir mi jaral na leen te Napoli xam ngeen seen président bi moom maanaam am njaayam du ko da yombal te nag njëg gi nag day li muy bari pay gi it du yàgg
maanaam 40 millions yi moom léegi lañ koy fay daar su ko defee 35 yi ñu jëm ko lijjanti fi léegi déwén kon loolu mooy li nga xam ne moo ay ci transfert boobu moom nag Osimhen bii Arabie Saoudite bëggoon nañu ko tegoon xaalis bu takk waaye moom bëgg faa dem Turquie la bëgg a dem moo tax it jàppandi na waaye xaw nañoo dee ndax 75 millions d'euros du xaalis bu ndaw waaye nag mu mel ni Galatasaray moom pare nañu ngir dégg maam toj Europe ndax ni ki daaw transfert yi dañ ciy yëngu bu baax a baax ren ji itam gën nañu renforcer kon pare nañu ngir yëngal Europe kon Osimhen bii xëy na mooy ki mujjee ñëw wala ci jamono bi waaye am na yeneeni joueurs yoo xam ne ñoom waa Galatasaray jot nañu leen signé Dumfries bi nga xam ne joueur Inter de Milan la wala moom nag kii xibaar dañoo xamal ne jamono bi Aston Villa dañu ko bëgg wala mu nekk joueur bu am xarañte nag am doole hollandais la nekk wala ca Inter de Milan temps yi ci ginnaaw doon ngeen dégg équipe bi ko doon topp Barça bokkoon na ci waaye mu mel ni ba tey jii defuñu offre wala bokk mel ni dañ caa dellu ci ginnaaw xëy na bokk Aston Villa nag ñoom jamono bi yitte woon nañu ko muy joueur boo xam ne ni day jégam sax cherul woon ci ni ñu ko xaymaa woon te nag nekk na koo xam ne dëgg-dëgg am na xarañ te li muy def mën na ko lool ñuy topp mbir moom boo xam ana fan lay mujj waaye nag ki nga xam ne moom lañuy wax Lucas Zidane doomu Zinedine Zidane bi nga xam ne ab gardien de but la nekk foofu la ci Espagne moom Paris FC bi monté ci li nga xam ne mooy Ligue 1 bi da koo bëgg signé Paris FC ancien club bu Moustapha Nam boobu nga xam ne moom yàgg nay ami sénégalais voilà moom nag jamono bi bëgg na signé kii di Lucas Zidane bi nga xam ne mu ngi toll ci 27 ans pour di nga maam yóbbu ko foofule moom ab gardien de but la voilà moom mooy rakku kooku nga xam ne moom la ñu doon wax Enzo Zidane bi nga xam ne moom jàpp nañ ne jamono bi sax moom tekki na daal lii Lucas Zidane moom góolukat la voilà ñu ngi xaar xëy na transfert boobu daal di sotti ngir mu dem ca Ligue 1 française kooku ñu wax dégg nga maam Saúl Ñíguez ancien joueur Atlético de Madrid ancien joueur am la ndax kat jamono bi tàggoo nañu ci jàmm dagg nañu seen contrat ba ku ne dem sa yoon moom nag ne nañu day mën na dem signé ca Flamengo nekk ca Brésil xam nga moom sax day jàppoon nañ ne fële ca Turquie lay dem Trabzonspor waaye nag ñu gis ne transfert dafa mujjee yàqu tey jii ci suba si la ñuy wax ne la transfert ba yàqu te Flamengo fi mu ne nii mu ngi ciy yëngu bu baax a baax ngir jéem ko signé mooy club bu ñoom Jorginho wala nga xam ne ñu ngi woon ci coupe du monde des clubs bi bëgg nañu renforcer ci yooyu jamono nag kii di dégg nga maam Saúl Ñíguez bile jàpp ni ne war na fa mën a dem signé ji balaa yàgg Trent Alexander-Arnold moom AS daf ñu xamal ne mooy kii titulaire ci équipe boobu di Real Madrid Carvajal nag wér na gis ngeen ko sax match bi Real Madrid mujjee football jot na cee football ay simili waaye nag kii di Arnold bi nee nañu moom mooy kii titulaire kon ci kanamam loolu du suñu kàddu AS moo ko wax di benn journal bu nekk foofu la ci Espagne en tout cas concurrence bu saf sàpp lañ fa nar a gis ndax Carvajal it moom it gaynde la wala moom du bàyyi ku jàmbaar la waaye ki nga xam ne mooy Arnold bu bëggee jël place boobu xëy na liggéey dëgg moo ko ci war wala xëy na nag ñuy jëm ko favoriser comme moom mooy soog a ñëw te moom gone la du ñàkk xëy na ñu jox ko chance am AS daal nee na mooy titulaire loolu ñu xool mbir moom ba xam fan la wanante di mujjee ak gëtam ki nga xam ne nag mooy gonek Real Madrid gi nga xam ne ñu ngi koy wax Jacobo Ramon défenseur central kon dem na fële ca Como Real Madrid jaay na ko Como 2,5 millions d'euros loolu de moom taxul koo takku moom 2 millions ak genn wàll waaye nag genn wàll droit am la ñu leen jaay maanaam Real Madrid ba léegi nii am na li nga xam ne mooy ay droit ci moom te nag li nga xam ne mooy sell on clause ëllëg bu ñu ko doon jaay Real Madrid moom mooy 50% ya ñaareel bi mooy am na loolu ñu tuddee buyback clause bu toll ci ñetti dégg nga maam anam yu wute maanaam bu fekkente ne jamono bi ñii di waa Real Madrid yitte woon nañ ko wala beneen club soxla ko ñooñu di waa Real am na njëkk gu ñu teg ci taabal ji récupérer booy bi bu la neexee jaaywaat ko wala ñu récupérer ko yóbbu seen kër voilà mooy xam na noonu ñu defoon ak kooku ñuy wax Achraf Hakimi rek jamono ya booy nekk fële ci Dortmund kon mel na ni daal ba léegi ni jaay nañu gone ga waaye ñu ngi koy teg ba tey seen loxo génn ca Como la dem club bu Cesc Fabregas bi nga xam ne Nico Paz nekk moom itam joueur Real Madrid ba woon fa la nekk ñoom itam ñu ngi koy topp ndax ka ren ji jàppoon ne sax dana dellu foofu la ci Real waaye dañ ko fa mujjee ba ñoom it am nañu loolu ñu tuddee buyback clause maanaam déwoon bu ñu ko soxlaa am na njëkk gu ñu waxaale ne moom la ñuy teg ci taabal ji rek su ko defee dal di récupérer waat seeni gone kon loolu it la ñuy def ak kii ñuy wax Jacobo Ramon bu du sukkandiku taskatu xibaar yi gars yi moo ngi noonu looloo fi gënoon fees waaye leen di topp Sen Sport 221